nit ñi dañuy am ay jafe-jafe këyit. ñëw di ko waxtaan ak yow. yow lan ngay jëfandikoo ba tax yëf yi yomb. waaw loolu nag soxna Mbaye dama la koy ñaan. waaw maanaam képp koo xamante ni yaa ngi bitim réew. moo xam këyit jafe la. waaw moo xam kër jafe la fa. moo xam xaalis jafe la fa. waaw moo xam nga am njaboot goo xamante ne ni da ngaa bëgg ñu tegeti siraatal mustaqim. waaw lenn lii laa xam ne képp ku koy def moom jafe-jafe boobu doo ko am. mooy da ngay julli ñaari rakka. waaw rakka bu njëkk bi nga tari fatiha alam nasra. beneen rakk bi ci topp nga def fatiha inna anzalnaahu. boo noppee nga def astaghfirullah téeméer. boo paree nga def wayan xalibu ila ahlihi masruran téeméer. boo paree nga def salaatul fatiha 222. képp ku ko def amul benn jafe-jafe boo xamante ne nii nit ki dana ko am ci wàllu këyit. kon yow lii maye këyit maanaam lii maye këyit ko képp ku def lii ma wax nii sunu borom dana la ko may. yow ma defoon ay koppar yu bari rek nga mën a maye ndek da ngay maye wàlla xam-xam bi itam. ci la bokk ndax xam nga ceeb gi sax da nga ne woon boo ñëwee dama koy may nit ñi mais temps bi moo ñu ko dul may. waaw waaye léegi. mais bamtuwaatal ko gars yi. maanaam fatiha alam nasra fatiha ina anzalnaahu. après nga def astaghfirullah téeméer boo sëlmale astaghfirullah téeméer boo sëlmale. wayan xalibu ila ahlihi masruran nga def ko téeméer. def salaatul fatiha 222. amul benn aajo joo xamante ni ci tukki la aju. nit ki def ko te sunu borom fajalu ko. moo xam fii moo xam fële. waaw wayan xalibu ila ahlihi masruran mooy nang ma delloo ci samay ñoñ. ma ànd ak mbégte. kon kii nga xamante ni tukku ne di dellu yóbbaale mbégte mooy la mu bëgg am na ko. mu ngi noonu numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi damay bañ a jël temps bi lu baree bari. mais mbirum xeex itam.